أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم kon tey dañuy ñëw ci bindab juróom-ñaareel bi gannaaw bu ñu commencé tafsir téere bii di al Axdari tey nag ñoo ngi jàng sangu ak li ci aju sangu li koy waral ak lan mooy farataam ak naka la ñuy sangoo loolu la ñuy jàng mu ne faslun li aji fasale ci wax la yajibu dana mu waree alxuslu sangu minas salaasati asiya as ñetti mbir sangu ñetti mbir yi ñoo koy waral aljanabati mooy janaaba wal xaydi ak xaydu wan nifaasi ak nifaas imma benn day nekk janaaba wala koo xamante ni deratu xaydum dafa dagg wala mu am deratu nifaas gi dagg sangu war ko janaaba nag moom ñaari xaaj la moom lay leeral mu ne fal janaabatu janaaba xismaani ñaari xaaj la ahaduhuma kenn si ñoom ñaar xurujul maniyi mooy génn ak maniyu bi lasatin si bànneex mu'tadatin bada bu ñu baaxoo fii nawmin si nalaw aw yaqazatin wala si xew bi jamaain si boolo aw xayrihi wala lu dul booloo janaaba moom ñaari xaaj la benn bi mooy ku génne maniyu mutlaxan góor wala jigéen ku génne maniyu dafa yore janaaba daa war si moom mu sangu moo xam maniyu bi ndigam si bànneex bu ñu baaxoo la génne moo xam si nalaw la génnee wala dafa yeewu wala dalan booloo wala daal moo xam waaye daal ndigam génne na si bànneex bu ñu baaxoo rek moo xam da doon seetaan dara mu génn wala mu doon jotee ak soxnaam mu génn wala da doon xool dara ba mu génn ak nu mu mën a demee daal ndigam génne na si bànneex bu ñu baaxoo boobaa sangu da koy war wasaani bu ñaareel bi si janaaba maqibul xasafati mooy fàdd ak xasafa fil farji si kanam ñaareel bi si janaaba mooy bopp sakarab góor bu dëkkee si kanam gum mën a dugg rek dañ naan sangu war na ko moo xam wasal na maniyu moo xam wasalul maniyu ndigam bopp sakaram dugg na si kanam rek boobaa tamit sangu da koy war kon loolu mooy janaaba ñaar la benn bi mooy génne maniyu beneen bi mooy fàdduk bopp xasafa mooy sakarab góor bu dugg si kanam ak jigéen donte wasal maniyu amut kon tamit sangu war na ko wa man raa ku gis na mu fii manaamihi si nalawam ka annahu daanaka moom yu jaamixu moo ngi booloo walam yaxruj te génnul minu si moom maniyu wala shay a de dara alayhi di ko si war koo xamante ni daa gént di nalaw daa tëdd di nalaw gént di sëy waaye nag ba mu gént di sëy nag dara génnu si moom kon tamit taxul ñi naan ko dangaa war a sangu ndax maniyu génnu si moom wa man wajada ku fekk na mu fii saw bi si malaanam maniyu yaabisan bu wow laa yadri ta xamut mata athaabahu kañ la ko jot ixtasala na sangu wa ahada mu baamu maa solla la mu julli woon min axiri nawmatin si mujjëg nalawam naamaha yooyu nalaw na ko fii si tubéy ja wala malaan mu mën a doon moo xam bu gudd la wala yére bu mu sol daal koo xamante ni daa fekk si yére maniyu bi nag woow na waaye xool na ko moo xam ne lii maniyu la xamul nag maniyu bi kañ la ko jot day xalaat kañ la gëj a sol tubéy ji nalaw bu dee ñaari fan la mu fay julli ñaari fan bu dee benn fan la mu fay julli benn fan waaye noonu la koy defee day xool kañ la ko gëj a sol nalaw ba jamono bi mu fay julli yu nekk si gannaaw ndax julli yu wéraguñ ndax laab amutoon wa man wajada ku fekk na mu fii saw bi si malaanam maniyu yaabisan bu wow laa yadri taxamut mata asaabahu kañ la ko jot ixtasala na sangu wa ahada mu baamu maa solla la mu julli woon min axiri nawmatin si mujjëg nalawam naamaha yooyu nalaw na ko fii si malaan ma kon loolu mooy sangu wax na ko ba mu leer léegi nag farata yi moom la bëgg a jàngal jigéen bu amee deretu xaydu bu daggee sangu war na ko jigéen bu xaydu mooy deret ji nga xam ne moom la jigéen di gis bu demee ba toll si atu mën a am doom te duñu ko tuddee feebar te nekkul ne daa am doom bees loolu mooy xaydu nifaas mooy jigéen gi dafa am doom deret jooju di topp doom ji di génn saa bu jeexee daa war si moom mu sangu janaba mooy ku génne maniyu wala koo xamante ni dafa jël sakaraam dugal ko sa kanam ak jigéen loolu ñetti yii nii kum nekk si moom sangu war na ko lan mooy faratay sangu ak naka la ñuy sangoo moom lay jàngale mu ne faslun lii aji fasala si wala faraidul xusli faratay sangu an niyatu mooy yéene xenda suru'i fa soobuga faratay sangu mooy da ngay yéene ne da ngay sangu set bi ngay commencé sangu wal fawru ak méngale waddal ko ak ragg sangu gi nag doo ko commencé ba si yàgg nga dag ko di defi leneen wala nga commencé tuuti naan raxas taxaw doo ko def
boo commencé sangu daal da nga see nekk ba jaamu gi yegg bëgg nañ tamit ak bokk na si farata tamit ngay ragg waaye kenn du jël ndox mi noonu di ko sotti noonu sa kaw rek te ragg amul kon farata gi du mat wala xumumu ak matale yaram bi yëpp lañ bëgg nga ragg ko bëgguñ nga bàyyi fenn du ko déggee daal sa karaw bopp ba sa suufu tànk lépp si sa yaram dañuy bëgg nga ragg ko farata yi daal kon da nga koy sàmm ba mu mat da ngay yéene ne da ngay sangu ndax boo yéenewut day mel ne kuy sangu rek da ngay méngale tamit mooy door sangu tuuti taxaw tuuti da ngay sangu ba mu yegg ñetteel bi mooy da ngay ragg yaram bi yëpp ngay ragg da ngay matale yaram bi yëpp dégg nga wa sunanu sunnaay sangu xaslul yadayni mooy raxas ñaari loxo ilal ku'ayni ba si ñaari takk njara sunnaay sangu nag mooy commencement bi raxas gi ngay raxas sa ñaari loxo ba sa ñaari takk njara yi ba mu set mu ne loolu sunna la kal wudu i ni ki njàpp ni mu nekkee sunna si njàpp wal madmadatu ak galaxndiku wala sinsaaxu ak soroxndiku wala sinsaaru ak fiiru njàpp benn bi ngay def noonu galaxndiku bu si am ak soroxndiku bi ak fiiru ñoom ñëpp rek ay sunna lañu soroxndiku mooy manque ndox mi mu dugg sa bakkan bi fiiru bi mooy génne bi nga koy génnewaat wa xaslu simaaqil usnayni ak raxas ñaari ndabal nopp waye ñoom ñaar ak suxbatu mooy bën ak daaxilatu bu daaji tàbbi fi raxasi si biit bopp raxas ñaari ndabal nopp moom it sunna la si sango waa ma safaatul usni daal ndabal nopp fay bi dana mu war xaslu saaxiriha raxas bitim wa baatine ak biitam waaye nag booy sangu dañuy waral si yow nga raxas sa biit nopp yi daal di raxas bitig ba mu set ndax sangu bëgguñ nga bàyyi dara si sa yaram bi yëpp lañ bëgg mu mat wa fadaa iluhu gëneeli sangu mooy sang hin wi gën nga xamante ni ku ko defee noonu lañ bëgg mu defee ko noonu mooy sunna albidaayatu mooy tàmbalee bi xaslin najaasati sa raxas sobe nit ki daal buy sangu day teg ndox bu tegee ndox mi mu dal di raxas lu ko daggee si jumbaxam ba si bëti xoomam parce que foofu la ñu baaxoo sobe di fa génnee su ma sakari topp mu raxas sakaraam fa yan wi mu yéene xendawu foofule bu ko paree nag mu raxas sakaraam ba mu set mu dal di yéene su ma ahda il wudu yi topp mu raxas cër njàpp yi marratan benn bu paree nag mu def njàppal benn cër bu mu raxas bu mu ko raxasaat su ma ala jasadi yi topp mu raxas li gën a kawe si yaramam wa tasliisu xusli rasi ak ñett la raxas boppam wa taqdimu saqil jasadi ak jiidal genn wàllu yaramam al aymani gay ndeyjoor dañuy bëgg daal boo tegee ndox mi nga raxas fépp foo xam ne yaakaar nga ne sobe mu ngi fa nga raxas sakara ba mu set nga jàpp benn boo paree nga jël ndox mi di sotti si sa kaw muy wàcc ngay ragg bëgg nañ tamit nga jël sa loxo yi as ñetti yoon daal di ko sotti si sa bopp bi daal di ko raxas ba mu tooy bëgg nañ tamit booy sangu nga xaaj sa wàll yaram gii ndeyjoor njëkkee ko boo paree doo si teg càmmooy gi wa taqdimu ziqil jasadi ak jiital genn wàllu yaram al aymani gay ndeyjoor wa taxlilul maa yi ak néewal ndox alal ahda si kaw cër yi bëgguñ na ngay sangu di xararari ndox mi noonu rek waaye dañuy bëgg booy sangu nga néewal ndox mi nga bañ a yàq ku nekk nag moo xam li ko doy duñu wax ne benn soo mooy sangu benn nangam waaye daal yow xam nga looy sangoo ba mu doy la te du nekk yàq si yow wa man nasiya ko fàtt na lumaatan deneer aw xod woon wala cër min xuslihi si sangum baadara na gaaw ilaa xaslihi jëm si raxasam ina tadakkurihi si waxtu wam ko fàttali ko wala baada shahrin donte gannaaw weer la koo xamante ni da doon sangu am digg boo xamante ni da ko fàtte woon tooy raxasut ko moo xam ab digg la si yaramam wala benn cër la loxoom la wala tànkam la wala daal moo xam daal waaye raxasut ko heure bu ko xelam dajee day gaaw mu dellu dam rek ngir jëm koo raxas bu ko raxasee nag wa aada mu baamu maa solla la mu julli woon xabla wu njëkk raxasam bu fekkee ne donte weer la sax la mu julli woon yëpp da koy baamuwaat ndax julli ga antoon ak laab te laab sartale si wér ak julli wa in aqarahu bu ko yéexee ba'da zikrihi gannaaw fàttaliku mbatala yàqu na xuslu sangom bu ko xelam dajee nag mu naan damaa xawan sonn damay xaar ba ngoon ma door ko raxas boobaa sang day yàqu ndax li tax mooy fawru biñ ko waxoon da koo bàyyi ndigam xelam daj na ko rek daa waroon na gaaw léegi gaaw gi amatul njàppale sangule day yàqu bu demee day commencé waat sangule wa in aqarahu bu ko yéexee ba'da zikrihi gannaaw fàttalikum batala yàqu na xuslu sangaayam fa in kaana bu nekkee cër boobu mu fàttaliku fi aada il wudu di nekk si cëri njàpp yi wasaadafahu te mu dëppoo ak cëri njàpp yi xaslu naka raxas al wudu i kem nu muy raxasi cëri njàpp yi aji sa ahu mu doy ko bu fekkee loxoom la fàttaliku woon wala tànkam xelam daj ko
mën na bañ a dem sax wana wa waaye na taxaw fi muy jàppee rek mu dal di raxas cër bi yéene na day mottali sangoom bu ko defee mu doy ko sangu li mat mu dem julli ji baamu li nga xamante ni matutoon li nga xamante ni julli woon na ko te julli ga antutoon ak laab te laab si sartay julli la bokk kon bind bi ñu yem na ko foofu beneen incha allahu taala